Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sénégalais yi gëstu diggante Ousmane Kormat ak sëñ Gundu diggante Ousmane ak Bachir nañ ko gëstu na mu neexee woon démb mburoog soow fi mu ne nii kaaneeg poobar la. kii day wax jëmale gauche kii day wax jëm gauche kii wax jëm droite. am na lu ko firndeel loolu dinañ ci ñëw pour bañ a jaxase débat bi. Très bien. Donc les prémices d'un divorce entre Ousmane Sonko et son président de la République mi ngi annoncé wu. Parce que le comportement de Ousmane Sonko neexul Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ça dérange. Ça dérange. Bachir dañ ko xam ci yar ak teggin ak jàpp njaamuram liggéey te boolu ci wax kii ñu gis ko ci xuloo ak xeex ak créer problème. Parce que en tant que premier ministre il est nommé. Kaawu Bassirou Diomaye Faye yow attends ma laaj la benn affaire yow pour yow diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye neex na moment bi yow en tant que journaliste information yi nga am. jot naa ne neexatul de waaye neexoon na loolu nag. non dama lay laaj yow en tant que journaliste tu es informé est-ce que diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moment bii neex na. ma la bàyyi non tontu yow li nga xam lan mu seen diggante neex na wala neexul moment bi. en tout cas signaux yi may gis par nu mu tudd par responsable. non waxuma ay signaux yow am nga possibilité accéder ci information bi journaliste nga. te xam naa ne yow Bassirou Diomaye Faye ay xarit ngeen. diga nga ne. yow Bassirou Diomaye Faye ay xarit ngeen non. ah c'est mon frère. waaw jeex na moo diggante ak Ousmane Sonko mi ngi neex wala déet. non mënuma tontu en partant de Bassirou Diomaye. non en tant que journaliste yow en tant que journaliste information nga am. diggante bi mënatul neex. waaw kon baax diggante bi mënatul neex. kon ñu avancé. waaw diggante bi mënatul neex mais. bon il faut que Sénégalais xam tamit sama diggante ak premier ministre xam ngeen bu ngeen xoolee xëy na bàyyiwuñ ci xel depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République alors man mënuma fonctionner noonu bëgguma fonctionner noonu xalaatuma fonctionner noonu xam lan moo tax parce que bu dee lorgner fauteuil je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil mais à regarder le fauteuil clairement moom le premier ministre parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwuma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer dama ko koy yéene parce que xam ko dem ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté gis nga loyauté boobu mu ma koy delloo ba mu mat sëkk parce que ku ñu yar la ku gëm yàlla la ku am principe la te du lu muy xeex pour coobare boppam waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam muy benn